إذا طفت حول العرش والحق فوقه وقد خاف كل الرسل كل يسبح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام ابن عبد الله. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu la xalif général de Medina Baye Seydi wa Mawlaya Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, di nuyu l'imam de la grande mosquée de Medina Baye Seydi wa Mawlaya Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, di nuyu le porte-parole de la Fayda Ibrahimia Seydi wa Mawlaya Cheikh Mohammed El Mahi Ali Cissé, waaye itam di nuyu le président d'Ansaruddin Seydi wa Mawlaya Cheikh Mouhamadul Munhamina Ibrahim Niass ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh al Islam. mbokk yi ñu ngi ñëwaat ak yéen ci suñu chaîne YouTube bi di Barham Vision. tey nag ñu fas yéene def suñu ñeen fukk ak ñaareelu dars ci ruuxul adab. Mawlana Cheikh al Islam mi ngi naan fa inna dal xalqa ibaadullahi فلا تدر أخي عباد الله. Certainly, this creature is a servant of God. O my brothers, do not hurt a servant of God. Certainement, cette créature est un serviteur de Dieu. Ô mes frères, ne faites pas de mal à un serviteur de Dieu. mbokk yi Cheikh al Islam alxaaji Ibrahim Niass mu ne fa inna zal xalqa naka mbindee fii kat ibaadullahi ay jaamu yàlla lañ. falaata dir rëkk bu lor axi yow sama mbokk mi ibaadullahi jaamu yàlla yi. mbokk yi abal faydu tijaani Mawlana Cheikh al Islam mu ne yow taalibe tijaan bi kat na nga xam ni mbindee fii ay jaamu yàlla lañ, kon nag na nga fexe ba bul lor jaamu yàlla yi. Baay wax ñu ne yàlla dafa ci Alxuraan ni subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjidi alxaraami ila almasjidi al aqsa alladi barakna xawlah. aaya bi mu ne tudd na mag sell ak moom yàlla mi nga xamante ne kat moo rañaanalee jaamam te moo yéen ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu jëlee ko masjidil haram yóbbu ko masjidil aqsa bi nga xamante ne barkeel nañ jumaa ja ak la ko wër. kon da ngay gis ni fii yàlla ne mooy yéen ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sama jaam bi. waaye itam Baay wax ñu ne yéen ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis ne ana min allahi wal muminuuna minni, man mi nga xamante ne man yéen ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam te yàlla woowe ma sama jaam bi ci Alxuraan, man kat ci yàlla laa bàyyeekoo waaye yéen itam jullit ñi ci man ngeen bàyyeekoo. loolu lu muy tekki mooy moom jaamu yàlla la, ñun itam ay jaamu yàlla lañ. kon la Baay wax ci kaw rek bul lor jaamu yàlla yi, kon ñun ñëpp ay jaamu yàlla lañ. waaye itam ñu fekk fu Baay bind moom ci boppam mu ne xalawni wa kaadu bal jafaw wa taqawalu wala dayra inni aqra'u zikra arifu. Baay mu ne xalaw nii bañ nañ ma, fexel nañ ma, waaye itam ñàqal nañ ma teggin. yemuñ ci lool sax wax nañ ci man wax joo xamante ne xamuñu ko. waaye nag déet benn lor di ma dal wala benn lor ju jógee ci man Baay jëm ci ñoom. mu mel ni dañ ko ne du tax mu ne inni aqra'u zikra arifu, man Baay kat damay jàng Alxuraan teg ci ma xam la Alxuraan di tekki waaye itam ta'wil ya. kon nag ñun taalibe nañ xam ni sëgg ci Alxuraan daf ñoo war bu dee bëgguñu nit lor ñu waaye itam bëgguñu ñun ñu lor nit. ba tey itam ñu dégg Oustaz Barham mu ne yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa toogoon ak ay saxaabaam, mu am benn waay bu ñëw tiim Aboubacar Siddiq. lu ñaaw lu ne rek mu yàq ko lu ñaaw lu ne rek mu wax Abubakarin Siddiq. ñu ne li waa ji di wax yëpp yeneen ci baa ngi toog sallallahu alayhi wa sallam waxut, di déglu rek. mu jékki-jékki rek Abubakar jóg commencé di tontu waa ji, yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jóg tourné di dem yoonam.
Abubakar ne ko ya rasulallah yow yéen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foo jëm yonent bi ne ko man kat damaa xam ne amatuma fi place parce que li nga noppi yëpp malaaka yaa ngi lay fayul yow nag bi nga jógee commencé fayu malaaka yi won la ginnaaw tourné dem seen yoon kon man itam maa ngi dem sama yoon kon nag loolu def ñuy jàngal ni lépp luñ mën ci jéggal doomu aadama nañ koy def ne ñuy yittewoo jéggalante te ñu maytu fayu wonte mbokk yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf